bismillahi alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa allah. Mbokk julit yi, la ilaha ba léegi ñu ngi ak yéen fii ci Makkatal Mukarrama. Mbokk yi, tey dama leen di wax ci vidéo bi lan moo tax yàlla santaane aj ak umra. yaakaar naa ne ñëpp bëgg nañ koo xam de lan moo tax yàlla waaye yàlla maanaam aj ak umra lan moo ko ci neex, lan moo ko ci saf, lan la ci yàlla jublu, lan la ci yàlla bëgg. yonent bi wax nañu ko alayhi salaatu wassalaam. Aïcha nee na, Aïcha sunu yaay Aïcha radiyallahu anha wa ani sahaba nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ci làmmeñu boppam ni li yàlla digal nit ñi ñuy wër kaaba ga di dox diggante safa ak marwa di sànni jamra yaak yooyu yëpp nee na lenn doo nga si ñor yàlla, lenn doo nga ci neex yàlla, lenn doo nga ci saf yàlla, lenn doo nga tax yàlla santaane ko. ñu ni ka lan mu ni mooy tudd gi ñu koy tudd ci sunu làmmiñ, tudd gi ñuy tudd yàlla. nee na loolu moo saf yàlla, moo tax yàlla dal di digle aj ak umra. allahu akbar. mbokk yi ndax ñoo ngi tudd yàlla? dama leen di laaj mbokk yi nga xam ni même yaa ngi ci sa biir kër, yaa ngi ci sa oto, yaa ngi ci sa école, yaa ngi ci sa mbokk yi nañ leen di tudd yàlla. la ilaha illa allah. mbokk yi nañ leen di tudd yàlla. li ma gën a yéem mooy alquran boo ci xoolee tudd yàlla fi mu ñëw, xoolal yàlla ba mu wax ak yonent salaam fële ca ankabut, yaakaar naa bu ma juumul ankabut la, ba yàlla wax yonent salaam naan ka utlu ma uxiya ilayka min alkitabi wa aqimi salata inna salata tanha an alfahshai wal munkar. lan la nga ci tegal? wala dicrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. la ilaha illa allah. xool leen mbokk jullit yi, Moussa keroog ba muy wax yàlla naan ka utal ma ci sama famille koo xam ne day ñëw ànd ak man, ba siteel ka Haarun. lan la ko wax? waj'al li waziran min ahli haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. lan pour lan loolu yëpp pour lan? kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basir. xoolal yonent bi alayhi salatu wassalam keroog bi nga xamante ni yàlla ngi koy tàgge, nga xam ni lim fi amoon mu ngay jeex nag, yàlla wàcceel ko saar woowu muy saar wu rëy wu màgg wax di suratu nu mu tuddati an-nasr idha jaa nasrullahi wal fath. lan la ko si yàlla wax? idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. lan la ko? fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. laa ilaha. man mbokk jullit yi dama seetlu ni bi ma jëlee man baat yi ni tudde yàlla, baat yëpp ma jël ko teg ko ci sama wet di xool ba xam baat bi ma ci gën a yéem, man bi ma seetloo baat bi ma ci gën a yéem, laa wax mooy baatub laa hawla wala quwwata illa billah. man daal baat bii dama koo jël di ko xool. yàlla seede na ni lu mat fukki at ak benn ngi nii 2012 ba 2023 bi ma calculé am na lu mat juróomi xutba yoo xam ne xutba naa ko ci baat bi, mooy baatub laa hawla wala quwwata illa billah. baat bi bis bu nekk dama ciy gis ay mbir yu bees man. yàlla seede na ko, bis bu ne maa ngi ciy gis ay mbir yu bees muy baatub laa hawla wala quwwata illa billah. man daal baat bi yéem na ma. yow baat boo xam ne bu fekkee da ngaa ami bor yi dajaloo ci sa bopp ba teelaa nelaw, baat bii wa ci gën a gaaw. laa hawla wala quwwata illa billah, jël ko bu la neexee. ki nga xam ni daa dem ba ñu menacé ko, di ko napp, di ko jaay doole, baatab laa hawla wala quwwata illa billah moo ci gën a gaaw pour faj loola. ki nga xam ne boppam daa ubbu ndax daa am malade boo xam ne dafa feebar boo xam ne, wala ki nga xam ne dafa am feebar boo xam ne dem na ba tiital ko, feebar boo xam ne ay at a ngi nii mooy faj feebar mënta wér, laa hawla wala quwwata illa billah, jël ko nga essayé ko. ki nga xam ne day jékki-jékki ndeysaan, moo xam am na lu ko metti si njabootam, moo xam da am buntu yu tëju, moo xam lu muy lijjanti mënu saa jot. yow mi nga xam ne sax nag xalaatoo dara, jàmbatoo dara, alhamdulillahi rabbil alamin, laa hawla wala quwwata illa billah boo ko jëlee laa wax di ko wax utoo cib lim, foo toll nga koy wax. ñetti fan laa la may, ñetti fan bu soobee yàlla di nga ma ni am na lu ma gis ci laa hawla wala quwwata illa billah. moo xam nga teg ci sa bët loola yàlla defal, nga teg ci sa bët mu leer nañ, wala loo yëg ci sa xol bi ni laa hawla wala quwwata illa billah bii may wax de bi ma ko commencé wax ak léegi sama xol bi li ba ci yëg ci ak dal ak féex. mbokk jullit yi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. laa ilaha illallah. maa ngi leen di ñaan mbokk yi nan leen di tudd yàlla, nan leen di tudd yàlla subhanahu wa taala. bu ci wutab lim nag incha allah, lu dul lu yonent bi asalaam joxe lim, bu ci wutab lim. yow daal del wax rek, del wax. mbokk yi, maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ni bëgg nañoo ñëw fii ci Makkatal Mukarrama, te incha allahu jullit ñëpp fi bëgg ñëw nag, yal na yàlla yombala leen ñëw gi. yenn saa yi damay wax ni man màkk fii ñëpp xaj nañ fi, jullit ñëpp xaj nañ fi. li ci des nag mooy ku yàlla tudd mu ñëw fi ak ku yàlla tuddul mu ñëw fi, waaye jullit boo dem ca xol ba bëgg naa ñëw fii. ki ñëwoon sax moo gën a bëgg ñëwaat. maa ngi ñaan yàlla yal nañu fi andil sunu mbokk yi, yal na leen yombalal ñu ñëw fi. waaye mbooleem ko am looy jàmbat
yal na yàlla fajal la ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.